asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli tawféex dolli wér dolli naataange si réew mi gis naa gaa yi nag yaakaar ni jafe-jafe dafa am ba tax ñu bëgg a boroxlu si diggante Diomaye ak Sonko dañuy sonal seen bopp Diomaye ak Sonko musuñu réeru tudd ñu réeru mukk Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye ak yi yenn journaliste yi bëgg ak wala li ñuy gëm loolu leen ni Ousmane Sonko ba muy demee tur Pastef dafa bëgg jël assemblée pour jàkkaarloo ak Diomaye loolu amul ay caaxaan la Ousmane Sonko dafa yàgg Diomaye si boppam dañoo yàgg yaatal ay nit ànd ak ay nit ñu leen di wor te woon ginnaaw ñu ne nag jot na te dafa dedi yoon nag parce que mënoo dem ba jël am réew te doon nat sa bopp loolu moo tax ñu samp Pastef natt seen bopp te demee seen doole xam li ñu am loolu moo indi lii te nag daañu wax leen rek ñiy jéem loolu dañuy sonn scorpion bi ñu nekk nii favorable la Ousmane Sonko kenn mënu ko see xeex ba gañe ko si kenn mësu am ndam si kaw ndax période dam dafa nekk si période dam fi nekk nii kon ñu noppal seen bopp moo gën élection yi li ma leen di wax mu leer nañ te du dañ mooy Pastef dana ko jël si ndam lu leer nañ lu yaatu nag dina am ay gox yoo xamante ne sax kenn mësu woon xaar ne dina ko gañe te dina ko gañe incha allah Dakar nag moom Dakar fi lay yëf yi gën a yaatoo wóor na yàlla ni jubilé ba ngeen gisoon le 24 mars di ngeen di ko aw bi yoon ñii nag këpp jépp wax naa ni ko rek bëy bu jëm seeraas foog mu yuuxu waaye da ko teye tëdd moom dana am de incha allah rabbi te it buñ yaakaar ne ni Ousmane Sonko day yootu assemblée pour toog fa déedéet man li ma jàpp mooy projet bi kenn mënu ko doxal pour Ousmane Sonko dana gañe dana àndaat ak Diomaye toogaat continuer yoonu nekkoon incha allah rabbi ndax assemblée ñu ko war a gérer ngi fi kon nag nañu toog te noppalu xam ne boobu ba léegi ñu ngi wax di sànni xeet sans soppiwul dara nit ñaa ngi gën a bëgg projet bi nit ñaa ngi gën a jébbalu Ousmane Sonko bis bu ne ay taal bi mu ngi yokk waaye nañ noppalu taal bu yàlla taal sànni si mat moo gën di ko jéem a fay boo see fetee sax yàlla mën sa wërsëgal dara rafet si ngir yàlla lii ma leen wax dañ de ñii pare bu ñoo gaay projet bii Sénégal dañoo taxaw pour gunge ko dañu ko gëm te yaakaar ko te incha allahu rabbi ci kanam tuuti réew mi dana soppi ko de réew mi na soppi ko ku demoon da nga bëgg ñibbisi dañ saag incha allahu rabbi kon yàlla na yàlla dooli wér dooli jàmm dooli naataange si réew mi te nag waa bool bee nañu noppalu ni da nga dem ba si yàgg nga wéer sa àll bi xam ne nag baissé les armes nañ ko nangu rek te noppalu yàlla mooy dogal yàlla mooy def yàlla mooy fal yàlla mooy yaatal yàlla mooy dindi si tuuti si mën-mënam jox ko nit rafet si rek yàlla mooy dindi si wërsëgal ñaari biir moo am biir bi ngay xam ne moom ngay dunde sa biir muy sa wërsëg kooku ki kenn la aju muy borom bi ak biir bi nga xam mooy sa biir bàmmeel kooku la nga fay yóbbu yaa koy liggéey ñaari biir yooyu am kon nañu rafetal rek te xam ne wërsëgu nit ci yàlla rek la aju
li yàlla jox nit kenn mënu ko faas kon nag focus rek le 17 ndam lu rëy ndam lu leer nañ jërëjëf incha allah